ba tey ñoo dolli siwaat fii lépp ci biir kër sëñ Abdourahmane bu kër sëñ Mbacke Madina fii yëpp di ëttu sëñ Mbacke Madina waaye ñi ngi fii plus précisément ci keesu sëñ Abdourahmane nañ ko defee ci gétt gi def ko ci laax yi fële ci Baye Fall yi nañ ko defee ci ñi soxna géré michu yi noonu la ñuy ñëwee ci ëxlu café gi ñu fekk fi mu doon café goo xam ne benn jëruñu fi nekkoon muy Alaaji Seck xam ne ak jaayante la def ci caféem gi macha allah ba affaire bi mujjee doon entreprise sax mën nañu wax léegi mi ngi fi bàyyi ku mel ni soxnaam ak ñi nga xam ne ñoom lañu bokkoon nekk ci daara ji ak ay rakam ak ay mbokk taalibeem ñu ngi leen di nuyu bu baax nga présenté yow la kan. sëñ bi ñu ngi lay fay bu baax a baax di wax jërëjëfati Serigne Touba di santaat bu baax a baax ñun wax dëgg yàlla bu ñu yóbboonee wax dëgg buñ ñu xamee fii boo ko ci wax tax day wax Bass Café waaw lépp di ci liggéeyal sëñ bi rek incha allah waaw di ñaanal suñu jëwriñ bu baax a baax sëñ Alaaji ndax lépp moom la wax dëgg yàlla taxawaay bu rafet def na ko ci ba yàlla dogal lim ci bëggoon xëy na bu ci amul lépp tamit am na lum ci jot a am ba am confiance bàyyi ñu liggéey bi ñu gérer ko waaw kon booba loolu nag wax dëgg yàlla ñu koy sant bu baax a baax a baax waaw ñun nag Bassirou Faye lañ ñu wax incha allah waaw. ak sa sëñ Bassirou ñi ngi ànd ak mbégte macha allah ni nga yëgatee kàddu yi te xam ne maanaam tamit ku ne yoonu murit ne café ku ne sant ne café lu xew ci yoonu murit rek dana naan café guddi di ko naan ngoon di ko naan guddi bëccëg macha allah café ak murit ñoo ànd ndax moo doon sunu sëriñ bee ñu ko indaaleen ci ñibbiseem bi tukki bi kon macha allah ñu ngi jàkkaarloog benn soxna suñuy wax soxna Aju Ndumbe doon soxna ci kenn koo xam ne daa tàmbale ci liggéey café gi ba teg café gi toll fii macha allah soxna Aji ñu ngi lay nuyu bu baax te nga biral ñu sa cant ak seen jaayante ba café gi waa kër gi ñëpp mën cee jot macha allah. salaamaaleykum wa rahmatulah man la Aju Ndumbe maa leen di nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm ak tawféex di sant Serigne Touba di sant Serigne Abdourahmane Mbacké di ziare waa daara ji yëpp di ñaanal nag Serigne Alaaji Seck ndax moom lépp moom la wax dëgg yàlla ndax ku ni la ñëwal ñu ànd liggéeyal Serigne Touba kooku moom amoo fayam kon moom moo xam fi mu bëgg liggéeyam bi yegg fa kon yàlla na ko fa yàlla yeggale barke Cheikhul Khadim maa ngi ziar ñëpp nag di ñaanal ñëpp jàmm di ñaan nag fépp fu ñu bëgg daal liggéey bi yegg fa yàlla na ko fa yàlla yeggale ndax ñun sëñ Abdourahmane am nañ ci moom cofeel goo xamante ne bi lépp luñ def si moom rek xeeb nañ ko barke Cheikhul Khadim ndax amuñu fayam dañ koy ñaanal rek yàlla guddal fanam wéral cëram barke Cheikhul Khadim ak soxna maam Faati Mbacké sunu jëwrin sunu soppe sunu bàjjan moom it ñu ngi koy ñaanal yàlla yàggal ko fi may ko wér barke Cheikhul Khadim ziar naa ñëpp. macha allah ndeysaan fu ñu ne góor yàlla yi rek ne soxna yi. ñu góor yàlla yi ci waar bi gis soxna yi noonu ñu gisee sëñ Bassirou noonu lañ gisee soxna Aju Ndumbe moom nekk ci café gi noonu lañ gisee beneen soxna soo xam ne moom dañ ko ràññee loon ay jamono ci biir kër sëriñ bi ba mu dem suñu borom dogal mu am borom këram. asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen waaj waaye di leen ñaanal jàmm te di ko saaku ci yéen di ñaanal sëñ Abdourahmane suñu borom may ko fan wu gudd wa ànd ak wér te bàyyi ko ci suñu kanam mu gunge ñu ba ñu ñëwee bàllaay sax te tey sant suñu borom ci bi mu ñu mayee ñu matala teew bis bi di ñaan mu may ñu fekk at yu bare di ñaanal ñi jiitu suñu borom yërëm leen te jéggal leen tey ñaanal suñu Alaaji Seck suñu jëwriñ ci café gi suñu borom defal ko kàttan fan bu gudd wa ànd ak wér ba lépp lim ci yéene rek suñu borom defal ko ci lu kawe njortam. yàlla dogal mu demee nii tey gis nga bu gan yi nekkee fii ñu bàyyi leen ak kër yi bàyyi leen ak néeg yi jàppale leen ci waañ bi waaye balaa gan yee ñëw ñooy nekk ci waañ bi moom ñoom soxna Aju Ndumbe te bu gan yi demee ba nga xam ne toggatuñ ci waañ bi ñoom ñoo delluwaat ci waañ bi di bégal gan yi fi des macha allah yàlla na seen jàmm yàgg ngërëm li nga xam ne moom la ñuy sàkk ñun ñëpp muy ngërëmal Serigne Touba yàlla nañu sunu borom boole defal macha allah. waaw liggéey café gi dafa wax dëgg moom yomb na ci ñun bu baax comme liggéeyal Serigne Touba la moom lu yomb ci ñun lay doon waaw incha allah lu yomb. waaw macha allah parce que ku gis tamit yaakaar naa ut café du war koo saaf ak mën daal nu muy demee soxna Aju Ndumbe loolu nu ngeen koy defee. waaw wax dëgg yàlla yomb na
ndax xol lañ koy defee ak yëg-yëg ak gëm-gëmu sëñ bi ak gëm-gëmu sëñ bi barke Seexul Xadim di profité nag di ci sant sunuy mbokku taalibe yoo xam ne ñu jàpp ci liggéey bi lan ku ci mel ne Jili Lo ñu ngi koy sant di ko gërëm ndax moom it ku jàpp ci liggéey bi la ak yeneen naar saar ak yeneen mbokki taalibe yëpp daal ku lim juum ñoom it ñu jàpp ci liggéey bi leen ñu leen sant di leen di profité nag di ñaanal sunu baay sunu xarit sunu soppe te jiituñu nga xamante ni bii ku nu doon soñ ci liggéeyu kër sëñ bi la barke Seexul Xadim muy Baye Moussa Faye kooku moom lu ñu def lañ ko ci dugal di ko ñaanal suñ borom yërëm ko xaare ko àjjanay firdawsi barke Seexul Xadim ziar nañ ñëpp nag di sant aas nag aas yow it ñu ngi lay sant bu baax di la ñaanal ndax yow it ku ñàkk ki ñaan nga wax dëgg yàlla ndax yow fépp foo waañ woo fi dem rek ku gis ni ngay waxee rek xam ne xol ngay waxee kon yow maanaam yow it amuñu sa fay ñu ngi lay ñaanal yow yàlla defal la jàmm. waaw macha allah ñoo bokk lépp ndeysaan ndax sëñ Abdourahmane li mu def ci yow la def ci man la def ci keneen ak keneen macha allah bu ñu defewul ni rek tooñ waaw mais kon soxna Aji ana lan ngay tëjee. jëwriñ As ñuy dellu kon yow di la santaat wax dëgg yàlla taxawaay bi rafet na te wax dëgg yàlla dara ñaawut lii la meloon démb nii la meloon tey kon yàlla na suñu borom saxal la dund ba sa njaboot yow di la taxawal sa taxawaay bi te nga fekki ko at Cheikhul Khadim ndax wax dëgg yàlla lépp rafet na café gi nag liñ ciy wax moom mooy liggéeyal Serigne Touba moo mel noonu surtout ci café nga xam ne moom waxtu wu ne ñu ngi koy soxla di ko jëfandikoo suñ koy defar tamit dañuy am pas-pas bu def ko moo tax donte lu metti la woon sax doo ko yëg lépp bànneex la ci ngay xëy di ci nekk suba ba ngoon jot waaye mën nga ko sax nag bañ a yëg ndax pas-pas bi nga koy defee ak yëg-yëg ak taaral ko ak def ci loo xamante ni ku ko naan yëg ni lii ci xéwali Serigne Touba yi la bokk waaye da bokk ci li gën a ràññeeku waaw café moom dëgg yàlla dañ koy defee kontaan ak pas-pas ak yëg-yëg boo xamante ni moo tax amul benn coono ak benn kii wa